bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man si jot. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni a'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci biti réew mi ñëpp ñu ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay yu am solo yi ni def ci seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof, muy seen boo xam ne lenn taxu kaa jóg lu dut li nga xam ne xaw ngeen kaa lëntale ci wàllu lasraar ñu leen ci leeral ci li nga xam ne mën nañ kaa leeral, ndax secret yi li may wax toujours day ñett. am na boo xam ne mën nga kaa teg ci penc mi ñëpp jariñoo ko, am na ci boo xam ne du lu ñuy tasaare benn ñooy ñi ko war a am na ci boo xam ne nag suñuy mbiri bopp la du lu ñuy jox kenn, waaye yi nga xamante ni bokk na ci yin mën a tasaare yooyu la ñuy ñëw di partager benn par benn ci YouTube bi. moo tax ñu bëgg képp koo xam ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi vidéo yi njariñ kese la. tey nag dañ leen a fas yéene indil beneen secret boo xam ne secret noob la, di secret boole diggante yoo xam ne dafa rataxul wala ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante te am mbébétu sëy. waxuñu nag joxewuñ ko ngir mbokk yi nga xam ne fu ñu gisee noob isin ko te dañu koy def ci lu dul aajo. loolu képp ku ko xam ne danga koy def li ñu lay conseil mooy nga bàyyi ko, ndax ñaar yii de képp koo xam ne dangay faral di ko def lu bari na nga xam ne yaa ngi ci danger bu baax a baax muy di jëfandikoo noob ci lu dul aajo, wala ngay jëfandikoo lu mel ne not muy xaxaar ci lu dul aajo. boo déggee ñu ne aajo ak lu dul aajo mooy képp koo xam ne dangay jëfandikoo noob ci diggante ñaari way dencante yoo xamante ni seen diggante dafa taxut, loolu lu war la. ngay jëfandikoo noob ngir koo xam ne danga kaa bëgg ngir mu nekk sa soxna te ngay ragal mu génn ci say loxo, loolu lu war la. waaye nag boo déggee ci lu dul aajo mooy di ko jëfandikoo te teg ko ci sa bakkan. noob gi dinaa ko def jigéen gële bu fekkee ne jàpp na kat yéene jama am ci moom mooy fobe ko. loolu képp koo xam ne danga koy faral di def na nga xam ne ñaar yii boo amul chance doo ci mucc. benn mën na laa dikke ak tëju ba doo mën a am dara, wala mu dikke la gàtt fan. moo tax dañ ci def attention bu baax a baax. loolu ab yóbbal la boo xam ne dañu koy joxe ngir bàyyiloo ko xel nit ñi rek, ndax bari na nit ñoo xam ne bépp noob goo xam ne dugal nga ko rek dañ naan la isin nañ ko, te yooyu nañ koy moytu. bépp secret boo xam ne nit def na ko dugal na ko, la gën mooy bu fekkee ne am na lenn loo ci lënt nga woote nga laaj ñu gën la kaa leeral. waaye bu fekkee ne leer na ci sa bopp tamit nga def ko wàññiwul dara. noob nag li tax mu xaw a jafe mooy dafa am waxtu spécial yoo xam ne moom lañu koy def. waxtu yooyu boo ko dàkkee rek pour nga noob gi jàpp dafay yomb lool, ndax nit mën naa am fukki noob te benn yëpp nekk yu wér muy def te du gis dara. da ko waral mooy waxtu yi dafa am waxtu yoo xam ne boo ko ci dàkkee rek incha allah rabbi mën naa jàpp. waxtu yooyu balay vidéo bi jeex dinañ leen ko wax incha allah. xanaa di defati ab fàttali ci mbokk yi mujjee ñëw koo xam ne abonné ko ci seen nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo ay vidéo njëriñ kese la. képp koo xam ne da nga bëgg a seetlu wala nga bëgg a def lu listixaar à distance mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77
684 28 28 képp koo xam ne da nga bëgg tamit ci garabu kàttan yi muy garabu musxam yi boo ñu contacter rek incha allah des na la fexe ba nga jot ci jaaro yu am solo yi nii dafa tamit disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. waaye secret bi da ngay bind saara alquran bii ñuy wax alxeekumu takasur xata surtumul maqabir kalla sawfa taalamuun suma kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuuna xilmal yaqin la tarawunna al jaxiima suma la tarawunnaha xayna al yaqin summa la tusalunna yawma isin anin naim. boo ko bindee mboolem miim yi nga xam ne mi ngi ci biir yépp da nga koy ubbi. bu fekkee ne ku jigéen mooy noblu turu ku jigéen moom ngay def ci kaw turu ku góor gi nekk ci suuf. bu fekkee ne ku góor mooy noblu ku jigéen nii nga ko gisee nii nga koy binde waaye nag boo ko bindee nii ba pare dangay jël téere bi nga wut ñetti wëñ gu weex wëñ gu xonq ak wëñ gu ñuul nga jël wëñ gu ñuul gi jiital ko ci téere bi ba mu daj nga jël wëñ gu weex gi teg ko ci ba mu daj nga jël wëñ gu xonq gi teg ko ci kaw kaw ba mu daj. boo noppee mbokk yi téere boobu da nga koy jël nga wut doomu soble nga fexe ba yett ko jël téere bi dugal ci biir suul ko béréb boo xam ne dafay tooy incha allahu rabbi doomu soble boobu nga dugal bu nëbee incha allah noob gi dina jàpp. noob nag boo koy def nga def ko ci waxtu woo xamante ni naaj wi day tàng jër muy waxtu 14h 15h ba 16h ñett waxtu yi baax na wala nga def ko 2h du matin wala 3h 4h waxtu yooyu tamit baax na boo ko ci defee mën nga am chance lool mu jàpp incha allahu rabbi. waaye nag nañuy góor-góorlu fexe ba di ko def ci aajo bañ di ko def ci lu dul aajo ndax di ko ñàkk def ci lu dul aajo kat mën naa indil ki koy def ay loraange te yéenewul kenn loraange. xam naa kon tey lii mooy li nga xam ne indiloon nañ leen ko di leen wax bu leen fàtt nag di abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi nuy dugal ci seen ay vidéo yi njëriñ kese la. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa dinañ dikkaat ak yéen nag ci yeneen vidéo yoo xam ne dina am lenn ci ay secret talsam yoo xam ne dinañ ko ci leeral ndax dañuy gis mbokk yu baree bari yoo xam ne dañuy faral di joxe talsam te talsam nag dafay lu xaw a dangereux lool. bari na nit koo xam ne dañuy wax ne nit kii kat dafa dof te mi ngi dofee ci lu mu doon wér du war da fekk ne talsam bu mu xamul génn waay ba rek mooy li ko waral. mooy tax nañuy def très attention ci talsam yi nii gis ñu di ko joxe. dama koy wax dinaa ko faral di wax talsam dafay lu dangereux nañu ko moytu bu baax nañu moytu talsam bu ñu gis rek ne dañu koy wérdu loolu ab yóbbale bu ñu doon jox. xam naa kon fii dañuy yeb ak yéen ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci suñ beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man si